أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله bokk yi ñu bokkal subhanahu wa taala seen mbokkom ma nga seen daal ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeesal suñu taal Seexul Xadim del siwaat seen waajalu rajab te di fukki fan ak ñeent ci rajabul farad ñu gën koo xam ci ndeyu koor dëppoo ko fukki fan ak juróom-benn mois de février 2022 del siwaat seen waajalu rajab ñu ko doon defe mel ni topp nañu si sama faadal ba ñu yeggoon ci ak tabam te muy jikko joo xam ne jikko ju yàlla tàgg la muy tab ndax tab la koy boole la koy maye mooy ngay jël sa am di ko joxe te dañuy wax ne am ci xol la sax dañuy wax al maalu wal waladu fil xol ak alal ak njaboot ci xol la ne ci xol la sax waaye muy xol kon koo amul xol bu tàlli rek mënul jëkkati alalam di ko joxe te sama mbir faadal mi ku daan jël alalam nga di ko joxe ci wàllu ne ñi mu daan yarit mu leen daan jàngal loola di leen ci yar di leen xamal ne démb woy na suba yëg seegul lépp tey démb loo ca defoon ci lu baax lu mu rëy rek fàtte ko te xam ne suñu borom subhanahu wa taala may nungu mën naa am nungu na ko waaye yow bu ko bàyyeeti xel wala nga koy tudd loolu da laan ci daan yar ak di leen ci jàngal suba it yëg seegul xamoo ko xam daan la fekk wala du la fekk kon lépp li ngay def rek tey kon lépp looy def tey la wa maa anfaqtum min shay'in fa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin alquran nañu woon lépp loo xam ne dépassé ngeen ko te sunu borom tax ngeen def ko sunu borom dal leen wutaal dégg naa ci waxtaanu Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadal ñu ngi fas mu bis jëm mu wax ne suñu Fadal àggoon na ci ak joxeem daana xëy kii ñëw war a jël si li yéwénal kër gi parce que dina ko dara ñëwagu fi day toog ba xéewal ñëw fa mu jox ca la war a yéwénal bis ba la ca des lépp ko daal di joxewaat du téyewaat leen muy faral loolu da ak tab la ndax sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu doon wax ci masal bi wa kullu man waafaka libtidaay fasbub alayhi matar al ataay in kunta zaaqinan wala tahtakiri maalan ilal gaddi li xaw fi dara waaw nee na képp koo xam ne ñëw na ci yow di wut lu muy am nee na na nga ko jox lu bëree bëri na nga sotti ci kaw tawam mayam bu fekkee ne koo man nga nee na bul denc alal di xaare ëllëg waaw ndax suñu borom subhanahu wa taala moo la jox joojee alal te saa boobu bëri loo ko joxe ci yoon yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal lu ko wóotu kon moom it sama faadal foofu la nekkoon ci la daan yar njaboot gi mu yore woon yépp ci la daan yar ñi mu jaboot ci la daan yar ñi mu tarbe ci daan yar di jël alalam di ko def ci yoonu yàlla waaye di jaamu yàlla di jaami yàlla yi ku ne xam ne ne liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy jumaay Seexul Xadim ji nga xam ne mooy néegu suñu borom bi te ndigal Sëriñ Tuubaa mu taxawete lim ci def ci ab xaalis kenn xamul toll bëri na loolu ay millions yu bëri la wala ay milliards ci diggante mbay ñi ko suñu borom boole la ak liñ ko daan indil ci di ko def ci yoon Sëriñ Tuubaa mën nañ ko ci defal waaye teewul yëf boppam kër gi wax nañ ne da ko bàyyi woon noonu mu ndeysaan lool nga xam ne bi jumaa ji yeggee maanaam moo doon yitteem ñi ko def li tax ñu miire kër gi dañ koo dañ na ko diñ ko wax mu joxe ngànt ñu xamal ko ne ko lii day génne taarub jumaa ji ndax bu jumaa ji mel ni rafet lool sa kër gi mel nii su boobaa ku fi ñëw rek doo ko du taarub jumaa ji génn waaye moom ngir taarub jumaa ji génn rek tax na moom loolu baat bi ñu ko xeloon mu nanguñu soog a miire kër gi waaye wax dëgg yàlla mag ñi ko xam wax nañ ne kër gi amuloon lenn ittil lu ko ci woon ci rafetal loolu ne lu mu am rek def ko ci
liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak jaami yàlla yi jaamu ci ñoom yàlla kon loolu it jikko la joo xam ne war na ko di roy ci moom ci jaww surtout jamono yi nga xam ne léegi la jaami yàlla yi gën a tumuraanke ci lu ñuy jaamu yàlla waaye léegi la def ci yàlla gën a jafe ngir yi ko mën a yàq ak di ko mën a gàllankoor kon ku yàlla dogal sa xol sell ba nga mën caa roy ñu mel nii ku mel ni Cheikh Amadou Fadil di jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi loola yiw la woo xam ne sunu borom rek moo xam aw yiwam mu toll in uridu illa al islah wa ma stata'tu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah